xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Sylla di akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di nekk akub député biir assemblée nationale ginnaaw ba kii di El Malick Ndiaye di président de l' assemblée nationale tàmbalee séddale premier loowu oto jëmale ko ci marché bi nga xam ne moom la war a daal di jébbalee bépp député bu nekk biir assemblée nationale akub oto kookee di Abdoulaye Sylla yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Abdoulaye Sylla ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye ak majorité bi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk biir assemblée nationale te muy waa Pastef ne jëfin bi nga xam ne moom lañ nemmeeku woon bu njëkk ba biir assemblée nationale ne ñooñee ba tey si loolu lañ daal di nekk ne lu leer ba am moom mooy que ne en tant que député non inscrit moom ak yeneen député yu daal di féetewoo ci opposition bi yépp amuñ ay information jëmale ko ci oto yi nga xam ne moom la leen kookee di El Malick Ndiaye daal di jënal ba tàmbali di ko séddale nee nag lu leer ba am moom mooy que ne comme ni mu ko amalee woon ginnaaw bañ ko tabee ba noppi biir assemblée nationale daal di xamal sénégalais yi que ne soxlawut salaire soxlawut benn avantage bi bàyyeekoo biir assemblée nationale ne tamit ci oto boobee ñu namm koo daal di jébbal en tant que député biir assemblée nationale xamal na sénégalais yi que ne daal di nay jël oto boobee daal di wax ñu ko nama daal di jébbal ngir ñu daal di koy jébbal benn centre de santé ndax ne ñooñee ñoom ñoo koy gën a soxla ko moom ndax ne moom lu leer ba am moom mooy que ne akub chef d'entreprise la ci réewu Sénégal te yàlla may na ko teral na ko ba noppi donc ne soxlawut salaire soxlawut avantage waaye tamit soxlawut benn oto buy bàyyeekoo biir assemblée nationale kàddu yi ni mel la kii di Abdoulaye Sylla di akub homme d'affaires di akub député tamit biir assemblée nationale daal di yëkkati daal di koy jëmale ci la kuy di El Malick Ndiaye tàmbalee daal di joxe premier loowu oto ñenn si député yu daal di nekk biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.